alaq islam gane aduna dalli takku la bamba xamne amna lam don sakku takon na cheikh bamba di ñaan bur yalla jambar jas kono jimbakke bal yor yor la juddo al khamis soporo khan yor yor di al khamis la tabbi fil jinan islam juddo batakku serba tamba ya bamba dawu jokante ko bayam ba